Ako meyi ñu mbaare ñu magge ka fay ram ci sa fata jox ako ram ci jëm lekkum la bakam be jeyla ako ñu ne mu kanu di ñam fatidi ya fandi ka ngañay la fati wala ha won fatidi ya ken dal ako be tan la bakam be jeyla ako bi ka ñeen contenta baati ak ka mo folodi ka ci ñi sira ko na la fi la biro to janna de ha bakkar jaay sira ko ak ko bakkar jaay pati ci ko jël ko bakkar jaay ci ko de ka sira ak ko ni me sira ko waati waati yeb sira ngi na ko do ro dum de da na baraka baaka.